Dog na boobu ba léegi gisuma àjjana maa koy defal sama bopp nii rek yàlla nga dog André kana ya Salaamaaleykum. salaam Ay kii lu bàyyi ji ren. Ah moom sa ndogu li wéet na di. waaw yaay wax ma loolu ma ndaw mi nag Kii sa rakk la nu may def waaw waxal naa ko koy daal nag moo tax ma indi ko. mënoo ko baa jax sa ak su ma ko baa jax sa aywa xalaatuma ko sama benn bii kay moom yow yéen ñaar kese fu ma jëm yóbbaale. ndax si daal maa ko yónni woon fële àjjana maa ko yónni woon ca bitig ba ma ni dog jox na dana xaw ma àjjana xaw ma safara danga war a takk ñaareel mu lay defaral ndogu defe nga ni lii. lii nii ndogu la sa palaatu kaw si yeeg sa yii nii lii nii yow dundoo nekkate nga yor sa kër bu toll nii yor sa xaalis bu baree bare te yow yoroo mënoo am sax ndogu lu baax. waaw damay dem takk ñaareel wala ma dem utee la sa doomu bàjjen bi mu lay taay bul dugg ci doomu bàjjen yooyu xaaral ndox woon noppi rek mos boobu ma xamante ne lii moom mos ba xam. maman moom maa ngi sama café gi jaww yow nga wax sama àjjana café bu lii dem café na de café na mu si lii sama bëgg daggal si mburu mi jox ko ak café gii dinaa dagg jox ko waaye moom de gone la daanaka xoolal ma naan gone la yow sa alal ji lu mu lay jariñ waaw jëriñ nga ma sama sa àjjana alal ji jëriñ la naan alal joo xamante ne man mii di sa nday yëguma sa bopp yëg nga ci de yëg nga sa bopp gisuma ne sa bopp Masha Allah, sa baay ma Masha sa Allah. àll ba nag daa bay ba sama bàyyi ni mu ta ñëw yow nag nga bëgg a toog fii rek nekk feeg sa àjjana waaye loolu du ko def man mii maay dem takk indil la fii si kër gi fan fii kon nga sëyeen moom waaw kon nga sëyeen moom waaye man moom waaw dina ñëw de sama koor gi bu ko yàq dina ñëw de weeru koor naa nekk lii wut ci kër nag yaay xamul bii mel ni sa de xam nga ginnaaw gi moom non non yàlla na gaaw a ne rek yàq ginnaaw gi rek yàq sama programme bépp xaaral ma woo kii sax xaaral ma woo kii sax moom ginnaaw gi dafa wàllu ma la woon yow kay doo sóoraale kenn yor alal ju bari te doo sóoraale kenn def nga ni lii yu walaakaan allo àjjana toq bisaab ak toq Dakar la ko ma kenn sa borom bi xamul ñëw na fi mais ma jëlee ko mburu bi am na may def maman ndaw indi na ko dina ñëw de santeer xaaral ma sax yoo xam poj bi benn poj bi ngay teg ne su may lekk la ca des bu ko defee bu nelawee déggu ma bu nelawee ñu doo ko kii suñu biir maa am looy léegi nii yoo ko defal naa ma jël sa waañ ma dem waañ bi ko def kii yow sama rakk laa moom wax dëgg yàlla sama bëggee dëgg ma bëggee dégg dëgg ñaxawul kon nag di ngeen neexoo tey ndax ñaxawul de nga xam tax saa ma fa demee loolu la ñu wax sa alal ji nam lay jariñ mburu mi doo ko bëgg doo si mayonnaise beurre baaxul ci weeru koor beurre baaxul ci weeru koor mayonnaise kasaale loo wax mu teg fa leneen baaxul loo fa wax chocolat day yàq bëri loo wax rek mu teg fa leneen mburu mi daal li ko lay yàq mburu mi kenn du moom ci man man na mburum nii laa ko bëggee man man su na ma mburum duggee sama mu ko lekk mu ko lekk ma xool daal man comme gis nga mbay lii bisaab la lii ma xamul ni ñu ko defee rek yow yaa man maa ngi gis yow sa bàyyi nga sa àll ba di bay bisaab lan baax sax xanaa boo ko xëy sax mu indil la bisaab waaye def nga ni lii bisaab la xaaral ma laal ci yow tuuti ngay naan yow day yàqu bisaab rek la ko def mu jël moom miin bismillah moom day yàq farata moom heure ndox rek lay ñëwal bul yàq buntu bi sawaay wuy ma fii kër bu am xaalis la xamal ni nga fiy demee ni nga fiy lekkee sa lekk mu baadoolo gi ngay forox sa baq yi ngay bax xoolal si man këru taax la xamuñu lii nga xam ay xujjooral di bëtti xullooral te bëri rëy yi xamuñu ko tam nga jéem a ñam sa baq te di ko diw si mburum jàmbur boo ko fi def de say jukkay baadoolo yi xaj ji bu ko fi def sumil daal yu ñaaw yi sumil na bu sama day yi boo ko sa waa ji nga xas ma moo si gay xaaral ma dem jëm si biir mat ñu doog teg ko bu salaamaaleykum salaamaaleykum Amadou jëli wax na la dëgg di sa alal ji xaw ma lu mu lay jariñ sa Sis alal ji xaw ma lan la lay jariñ laa xamut man siis dong la def dafa siis dong la xoolal def lii jabar ji baaxul guddi baaxul bëccëg salte na dinaa si jóg jabar ji lépp lay def koor gi man moom moom feeñ man lan moo koy wuy si nga bismillah mag laa ni siyaare na koy tey
ay noonu la mën a mel. koo mën a àndal nii la mën a mel. kii baa doole la. yaa ko raw de. xamal li ngay defee ak moom. yaa ko raw. xoolal li may wax. maanaam moom temps boole woon. yaa ko ba raw nit ñi toll nii. yaa ko raw. dëkk balaa jógee. bi rek la xam café. xaaral ma xel li leen ñu naan ndànk rek lii bari na fi ndànk rek xam naa amul fa nga jógee. ay li ngay def. bari na. kii bopp mburu boo ko joxee baax na bopp laa rëy. bu ko fàttal doon bu fàtt mburu fii mburu kenn du ko fàtt fii. gone na xamul lii dof la wéru man naan café gi. xam nga Modou xew a gëfee indi ndax it. andi ma fi ndax mburu mi jox kii jox ko la daw boo ko mu ndékki boo ko mu ndogu. kii baadoolo la boo ko mu ndogu. parce que dima si xam naa ko baadoolo la. boo ko mu ndogu. day saw lal te man la gane si. ah te man mënumaa fóot sama jabar dafa yor monte ay yu bees kii lay saw lal di puub. waaw waaye dafa naan saw mu daal mu fee boo ko teg ko ci suuf. yaa ngi mooyam. ah. sawkat rek lay faral. moom ñoo ko fekk xas ma keroog doo ñu xas ma. moom nii la mel nii la mel dëkk ba léegi nii la mel. ah dinaa wax ñaari baat na. nii la mel dañ koy tooñ maytul. Allahu akbar. da koo gàllaaj. Allahu akbar. maanaam moom la de. maanaam fuuf suuf dañ koy tooñ maytul. jugal bañ fi jugal xam naa ko jugal dem bañ fi jugal rek. léegi moom naa yàgg ci biir. jugal dem bañ fi jugal. xamante nañ ma nag moom bu baax. si ku la yàlla bëri. saa waay il faut ñu jaay ko pare. dof la. bisaab bi. naa lu yam balaa si biir daw nag. jikkoy temps yi. xam naa la jikkoy dëkk ba léegi ñëwee yow. non man baa doola laa. kër jàmbur ko de war a ba si jikko. baa doola laa. baa doola lii saa waay mooy. robinet. du robinet defal naa kii la bas kii basee la basee wuñ def ndox. dafa niroon mbokk ma si kër ga. ah. balaa moo ñëw